ayca jërë ngeen jëf mbokk yi man mbégte ak contentement baax a baax jërë ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle di ñaanal tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité mbokk yi di ñaanal way dawli àjjana firdawsi di ñaanal réew mi jàmm tey nag ñu seet si un très grand champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb jëmbat li nga xamante ne mooy ful ak fayda muy Bou Siteu le grand champion moom lañ seet si fa seen waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité dama koy baax mu nuyu génn bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi bu maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. waaw ginnaaw bi ma sante yàlla nag julli si yonent bi di sant sumay ñaari waajur waaw di sant waa Géejawaay bu baax di sant waa Tivaouane Peulh Cité Nomara waaw Cité Daaru Salaam ñëpp waaw maa ngi bëggee daal tournal dëkk bi waaw di bëggee daal waa Tivaouane Peulh bu baax a baax di bëggee waa Géejawaay xam nga waaw di wax ni fan yi nag dama xaw a am ay naqar quoi ndax boo xoolee Bou Siteu gëj na génn def sorti waaw di wax ni fan yi ñàkk naa suma benn rakk ku ci mel ni Saxiir waaw Saxiir maa ngi koy jaale waaw di ko jaale daal waa Géejawaay bu baax a baax di jaale tamit ku si mel ni sam beneen booy Tayib waaw ñooñu nga xam te ni maanaam ay boo yoo xam te ni maanaam dañu daan sonn si ay bisu Bou Siteu waaw di wax ne daal waa 313 waa jouru gàmm gi buntu gaal ak Kiniba la ñu wootee benn gàmm boo xam te ni pour ñaanal booy waaw ku ci mel ne Tayib waaw di ko jaale waa Gunaas xam nga nekkoon booy boo xam te ni maanaam waaw booy bu set loxo jantal booy Tayib maa ngi koy ñaanal di ñaanal dañ ciy ñaanalaal tamit Saxeer waaw di leen ñaanal yàlla xaar leen si àjjanay firdawsi bu baax a baax waaw di si woo ñëpp jouru gàmm buntu gaale Kiniba waaw ñu ngi ciy woo ñëpp di nuyu tamit xam nga tey fi nga ma fekk waaw ku ci mel ni Ana Place waaw tey nga fekk ma si bitigu Ana Place waaw bitig bi nag tey lañ ko doon inauguré waaw mu nekk bitig boo xam ne bitig bu bees la bitigu niveau maanaam képp ku fi inauguré woon fan yii nii sa bitig jàppal ne Ana Place xola mu ngi ci kanam bàyyi na la ci ginnaaw waaw mu nekk ay waaw yor ay bagage yoo xam ne daal ay bagage su niveau la di jaay ay saag ak lépp képp ku bëgg wàllu maquillé xam nga waaw yooyu yëpp da siy yëngu ay montre lépp luy bagage su niveau ndax tey boo xoolee xalil yow mus nañ def émission ma sañse bu mosuma koo gis mais dama lay laaj ba xam réew mi mus nañ gis daaru sañse bu mel nii boos nga la instant diaspora bi rek mus ñu gis sañse bu mel nii bu ko gisee commande tey buñ ko gisee rek Ana Place la waaw tey moo sañseel Bou Siteu boos fu mu doon képp ku doon sol boos da ngay toog xaar xam ni boos léegi lugu Bou Siteu la waaw sama yëf la te parce que Aziz Ndiaye foo ko gis day sol boos ak Baye Ndiaye kon guddi yi xola man maay borom boos waaw di nuyu nangu seen loxo ko nangu naa ko seen loxo waaw di nuyu Ana bu baax tey moom di nuyu wele nga xam te ni moom kenn doodu ko présenté biir agence wu ñuy defar permis waaw foo laajte wele képp ku bëgg permis niveau ak ku ci mel ne Demba permis waaw moom moo nekk Pikine maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw di leen ñaanal yàlla defee leen jàmm daal xam nga bitig bi day jaay ay parfum xam nga ay verre waaw boo xoolee lonet yi rek nga xam te ne verre xam nga di bëggee nag gars yi képp kuy takk verre te verre jàpp la rek waaw da ngay toog xaar xam ni verre Ana Place mu xola moom mooy jaay verre yi ay verre niveau waaw di bëggee nag paa yeeg grand frère yi képp ku ciy takk verre te verre jàpp la hey da ngay toog xaar xam ni verre lugu Bou Siteu la waaw xam ne Ana Place moom mooy jox Bou Siteu ay verre boo laalee balaa mu dem verre bu balaa mu dem maanaam lépp loo laal yàlla boo laal parfum yi nag waaw day jaay la ay parfum yoo xam ne boo xoola verre yi maanaam lii da nga koy xool la xam ne lii Ana Place am waaw nekk place boo xam ne maanaam place su DG yi la su may wax dama naan place su DG yi la ndax boo xoolee DG yi jox ma bii verre yi jàpp na la bu bii mooy sama look nag verre bii mooy sama look jàpp na la de mais yow TikTok bi foo dugg képp ku sol verre il faut que nga dugal challenge Bou Siteu gars yi di bëggee képp kuy takk verre da verre jàpp la da ngay toog xaar xam ni verre Ana Place mooy solol Bou Siteu verre lépp luy lonetu niveau Ana Place da koy jaay gis nga lonet yi nii maanaam fii DG yeeg directeurs yi ñëpp woo naa leen ci Ana Place xam nga képp ku bëgg bote nga xewle dara bëgg a defaru fii ngay ñëw ci Ana Place waaw Ana Place moom waaw beauté collection waaw moom maanaam fii kilifa yi fi nekk yëpp seen soxna yi buñ xewlee wala ñu war a jënd ay yëre niveau fii la ñuy ñëw day jaay la ay yëre jigéen xam nga ay jiinu góor maanaam lépp loo bëgg rek am na ci biir Ana Place waaw nañ doxal ba ci kanam après am na yeneen surprise yu war a génnaat ndeysaan di bëggee Ana bu baax a baax macha allah nuyoo bi am na solo bu nan nga gisee li nga xamante ne mooy coowal làmb fan yi meilleur chroniqueur meilleur lutteur meilleur espoir
waaw ni ma ko gisee rek gis naa gars yi waaw maa ngi dégg sax abo fiu ndagate moom moo fi indi maire chroniqueur waaw kon abo fiu moom loolu waaw maanaam nekkul lu ndaw ci biir làmb waaw ndax abo fiu boo xoolee tey jii bu ñu doon joxe maire chroniqueur abo fiu lañ ko war a jox ndax boo xoolee nu muy décortiquer làmb da ngay xam ni abo fiu mi maanaam waaw amaana gars dañ ko ëpp visibilité xam nga ëpp ko ay abonné mais abo fiu day yàgg rek meexu la dina téye niveau làmb waaw kon abo fiu maa ngi koy bégee bu baax a baax a baax a baax waaw gis naa nag gars yi di joxe meilleur lutteur waaw fàtte nañ ni Bou Siteu saison bii nii 2 victoires la def dóor Fils de Tigre mu daanu le 15 février bi passé ma demaat le 2 mai dem France mais yow gis ngeen li ma def France top 5 ba léegi tubaab bi sama jël bi ma daan Ousmane Toucouleur la ñuy waxtaanee biir dozo de Paris kon dafa jot bu ñuy joxe meilleur chroniqueur man kenn mënu ma génnee ci làmb. bu nga gisee liste bi gisoo sa tur sa réaction la nekk. non sama réaction si lu mu nekk rek muy maanaam damay jàpp ni ñii ni maanaam amaana dañoo fàtte Bou Siteu parce que Bou Siteu dëgg la waaw man aw ma géwal boo xam te ne xam nga bu may waxal ci làmb. ku lay waxal. ma kenn ku may waxal solo ma ko te parce que bu dee visibilité maa leen ko ëpp man xale du ma la nëbb man basé wu ma si est-ce que xam nga ni man muusuma ne chroniqueur waxal ma muusul am sekku ma ko ak ñoom sax ndax xam nañ ni Bou Siteu dafa marqué empreinte ba toll si benn niveau bi fayit man xale fu ma jógee dafa metti de xam nga yenn saa yi di nga gis benn xale am benn affaire wala Bou Siteu di jaayante am benn affaire te gisoo benn punkal bu nekk si ginnaawam di dem ay Dubaï di dem Europe di dem ay Abidjan di bëre ay king boxing du ma la nëbbu de maa fayital sama bopp. dëgg la mais boo bokk si meilleur lutteur yi waroon nga mën a bokk si meilleur espoir yi. waaye déggul ma la meilleur lutteur yi bu ñu koy joxe Bou Siteu mooy paye. yaa paye. mais maay paye festival international biir Paris ban booy moo fi génn dem France maa ngi dégg ñu naan Potilo di ko tudd naan jël bu mu daan Bulldozer France mais man jël bi ma daan Ousmane Toucouleur France nag Fils de Tigre dóoru ma ko mu daanu ci saison bi kon gars yi bu ñuy joxe ay meilleur kii lutteur dañoo war a xoolaat bu baax xam ni Bou Siteu xoola li mu def ci ren xoola amul mbër bu ko fi def waaw gars yi nañuy fàttaliku xam ni Bou Siteu xoola saison bii 2 victoires laa tegale kon nañ respecté Bou Siteu xam ne damaa jóge ci ay dynamique de victoire. waaw liste bi da nga cee waroon bokk. amul dama see waroon ba maa nekk ci kaw. man basé wu ma si comme ñuy yéegal Bou Siteu si la xoola maa ngi ci liste bi. nii boo gisoon liste bi noo koy def. damay saccagé liste bi. man leen ni xoola Bou Siteu mooy meilleur lutteur mais gars yi ku soxorul di nga xam ne Bou Siteu booy li mu def France da ngay xam ne lii nekkul bëre xale. est-ce que neewul gars yi ñoo tànn seen meilleur lutteur xam ne kat Bou mi am fi place moo tax gisuñu ko ci. maanaam bu ñu nee Bou Siteu amu fi place day nekk loo xam te ni maanaam xam nga maanaam gis nga làmb nañ bàyyi di xeebaate waaw nañ bàyyi di xeebaate xam ne Bou Siteu xola dafa prouvé waaw kon bu ñuy joxe meilleur lutteur war nañ mën a tourner gëstu Bou Siteu xam ne Bou Siteu kat moo dóor Fils de Tigre mu daanu Bou Siteu moo dem France daan fa Ousmane Toucouleur ku dàq bëri si làmb ji nekk jàmbaar am na suma ay morom ñu àndaloon ñii daw mais Bou Siteu nekk jàmbaar moo tax ma ñëwaat xam ni man ay daw dem Europe yi nii sax loolu mayu ma man dama am làmb si dama am place ci làmb ma ñëw amaat grand combat sama diggante ak Ama Dia kon loolu da lay leer ni kon Bou Siteu gars yi maanaam nañ xoolaat affaire yi. meilleur promoteur koo koy jox. meilleur promoteur. waaw meilleur promoteur nag su ma ko doon jox dama koy jox ku si mel ni Baye Ndiaye ak jàmbaar. waaw Baye Ndiaye kenn ngay tànn. waaw maanaam foofu noonu su ma doon joxe sax maanaam du ma tànn kenn te parce que ñoom ñaar ñëpp tey dañoo def ci lamb loo xam mais yow Bou Siteu Fils de Tigre lamb jooju ban lamb moo ko gën a rëy te jàmbaar moo ko tëgg. Baye Ndiaye gis nga combat espoir yi mu fi mujjee tëgg ay combat yu neex kon maanaam affaire yi Baye Ndiaye daal ak Albourakh laa gis ni ñii war nañ leen mën a jox meilleur promoteur ndax dañoo esoko yee. lutte sans frappe koo koy jox. waaw lutte sans frappe moom su ma jox nag Sini Barñe laa koy jox. Sini Barñe waaw ndax man damay bëgg di bërëg ndaanaan waaw man damay bëgg di bërëg ndaanaan
moo tax Siny Bargny laa koy jox te parce que dafa prouvé waaw dafa prouvé Siny Bargny. dafa bëgg Siny Bargny. nga dama. bëgg nga bëri moom. waaye yow man sama combat yi passé xanaa xamoon Siny Bargny laa bëggoon bëreel. réew ma. fii. kon fii. barke Alxuraan. ëpp la doole. waaye yow doo ma bàyyi nga naan ëpp doole yow ñii ma dàq leen a bëre man li may bëre daa xaj ci bopp Siny Bargny yow xool nga li may bëre. xool nga jële bi ma daan Ousmane Toucouleur Siny Bargny mus na daan jële bu mel noonu. nga dóor nit mu daano moo koy jël. man su ma duggoon foofu noonu Siny Bargny xool du fa am dara man bu ma duggoon ci lutte simple bi lese bi xoola Siny Bargny heure bu ma ñëwee dama koy day teel a toog. mos nga wàcc lutte simple. waaw benn yoon. voilà caajaay barke Alxuraan. xool yëngu. fii la Dakar fii la. non man xam nga rek Dakar moom musuma fi bëri lutte simple. gars yi la ëpp doole wala. non du cadre doole c'est que man du ma mbër bu ndaw. Balla Gaye 2 di nga ko wàccaloo si lutte simple Modou xarañ loo est-ce que ñeme nga ko wàccaloo si lutte simple yi mais Bou Siteu man niveau boobu laa toll. man tollu ma comme ay niveau gii non man VIP te ma bokk ci VIP yi. yee. macha allah ñëw promoteur bu bees ci làmb tamit nan nga ko déggee. mooy Boissy. Boissy waaw. waaw Boissy nag xam nga fan yee ñëw na waaw am ay affaires yu mu taxawal. waaw Bou Siteu sax jeunesse bi ñu ngi si doon séntu combat Bou Siteu waaw mais Boissy daal lan lañ koy wax xam nga nañ ñëwaat waaw xam ne lamb yi xam ne licence yi dafa bëri kon moom bu ñëwee rek am maanaam day gën a dimbali mbëri rek te bëgg na jàppale mbëri kon Boissy daal ñu ngi lay woo xam nga ñëw waaw xam ni waa lamb daal ñu ngi lay xaar waaw te bëgg nañ niveau lamb gën a dépasser yenn niveau yi waaw kon Boissy ñu ngi lay woo waaw yow da nga war a ñëw ci lamb waaw yow waroo ñëw nii feeñ nii rek xam nga ay rumeur nii rek nga bëgg a làqatu non yow da nga war a ñëw da ñu war a soutenir ndax boo xoolee chaque année rek licenciés yi day gën a yokk xale yëpp a ngi bëree waaw kon Boissy daal soxla nañ ko si biir làmb quoi. ok mais ñëwum ci làmb coow li bëri gars yi naan fu mu jëlee xaalis seeg yi xam mu nekkul seeg yoo xamante ne seeg yu valable la naam ak nangam noo ko dégg. waaw loolu nag lu ma ko déggee rek mu nekk Boissy moom kilifa la waaw te kilifa yaakaar naa ne du wax ay waxam. xam nga ay yàqkat jóge fee ne xam nga ñëw di ko déstabiliser waaw te koo xam te ne tey jii dafa bëgg a ñëw sukkali làmb tey bëgg a ñëw jàppale mbëri waaw Boissy daal nañ ko encouragé waaw nañ ko encouragé di ko wax ne daal na ñëw waaw moom dafa war a ñëw daal dooleel ndax boo xoolee promoteurs yi matuñu 10 waaw kon bu ñu amaatee keneen ku mel ni Boissy ñëw bëgg a jàppale mbëri waaw dañuy ñaan daal yeneen promoteurs sax gën a ñëwaat waaw ñu ñëw jàppale mbëri ndax licenciés yi bëri na trop ndax boo xoolee làmb léegi amatul samedi dimanche lundi mardi mercredi lépp da ngay gis ay journée bëri dóor waaw kon loolu moo lay woon licence yi bëri nañ waaw te mbëri daal ñun soxla nañ ku ñu jàppale quoi. mais lutteur bi gars yi ne diggante Franc ak Sa Thiès koo ko siy jox. du ma ko si jox kenn man maay meilleur lutteur barki Alxuraan xola Sa Thiès du sama meilleur lutteur Franc du sama meilleur lutteur man maay sama meilleur lutteur bu bopp. deux victoire saison bi aw ma si défaite. deux combat deux waaye amul liste gis nga affaire yi xola kumba am nday la ak kumba amul nday te man Bou Siteu xola lijjantiwuma ay liste man xam nga la laa lijjanti sama yoon ak xola ak dynamique de victoire yi ma nekk. maa sama meilleur lutteur bopp jeunesse bi benn meilleur lutteur lañ am muy Bou Siteu ndax moo fi bëre 2 combats dem France kon nañ respecté Bou Siteu jox ko meilleur lutteur am. mbër bu gën a fair play. Bou Siteu signature Bou Siteu musul ñëw signature xeex musul def affaire u violé man du ma violé lamb kon xam nga nañ ma respecté xam ni Bou Siteu maanaam waaw bu leen jàpp ni Bou Siteu xam nga ka foore affaire comédie non Bou Siteu nañ ko jox lu mu moom xam ni Bou Siteu retour am si lamb waxoon na ko man sama retour ci lamb xool dina wuuteeg yeneen retour yi. bu dee maire espoir. maire espoir waaw. maire espoir ñëpp xam nañ ni Bou Siteu la. xanaa lim nga bëgg a jël ci Alxuraan maanaam un foog ñu nangul ma un foog ñu jox ma suma place teg ma suma place mais Bou Siteu man kenn mënu ma génnee ci làmb. yëpp nga bëgg remporter. jeunesse ñëpp xam nañ ni Bou Siteu xola mooy meilleur leader meilleur fair play lépp maay affaire yi meilleur espoir ak lépp mais Bou Siteu da ngay xool li mu def ci saison bi. macha allah da nga nekk porteur de voix ñu gis nga dëkk Guédiawaye tamit ñu gis coowal Balla Gaye 2 ak soxnaam réseau yi coow yi bëri na
ñi naan war naa dem ñi naan ay jëkkëram lii ak lii nangam ak nangam yooyu nan nga ko déggee ak boo amoon benn message booy lancé diggante jëkkër ak jabar la lay def. waaw loolu nag message bu ma siy lancé rek di wax ni buur yi daal xam nga waaw na xam ni daal dafa am njaboot waaw ndax ku am juróom-ñaari bant waaw nga am kak Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 nekk champion bu mag waaw mooy loolu fii daal xam nga benn sëy neexul quoi sëyu Bou Siteu sëyu Balla Gaye 2 sëyu keneen ak keneen benn sëy neexul te parce que buri bu mu fàtte ni ñun ay star lañ bu mu fàtte ni xoolal ñun ay star lañ ñun xoolal ñëpp ñu bëgg ñun xoolal góor jigéen ñëpp ñu bëgg maanaam gis nga star kenn du ko fiire maanaam gars yi nañ xam dayoo bi ñu am jigéen ñi nañ ñu muñal xam ne ñun nekkatuñu ku ndaw si réew mi Bou Siteu ku ko xam ne Bou Siteu nekkatul ku ndaw si réew mi koo xam te ne nii jeunesse bee ko bëgg international góor jigéen mag ak ndaw ñëpp a ko bëgg paa yi bëgg ko maire yi bëgg ko xam nga ma am ay soppe xam nga internet bi ñun dañ ciy liggéey lu rafet loo xam te nii xam nga nit ñi c'est bu naaj la ñuy gis si nit wane fair play sensibiliser loolu tax ñu bëgg ñu mais jigéen ñi nañ wàññi fiir bi waaw nañ wàññi fiir bi. loola métti rek da nga war a mën a ñëw si réseaux sociaux xam nga di ko naqarloo. waaw naqarlu loolu tamit dafa maanaam lu may ñaawlu la. Boury Bathily est-ce que xam nga ne Boury kilifa la Boury xoolal sénégalais yi ñëpp ko bëgg Boury ñëpp ko naw te parce que Boury kenn du ko gis Boury foo ko fekk mu ngi muuru heure boo ñëwee kër Balla Gaye da nga koy fekk mu muuru xam nga nekk koo xam te ne combat Balla Gaye day muuru xam nga jàpp ba set di ñaanal Balla Gaye téye kurus kon kooku moom image bu rafet la wane te maanaam génn bu mu génn wax si internet def live xam nga wax biir privé am maanaam loolu du yoon da parce que kenn warul xam biir privé am xuloo boo gis juboo après day am après boo leen juboo yoo xam nga ku nekk xamal la te lii xam nga waaw ba pare xam nga rek ba pare mun na si influencer tamit jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sëy mun na si influencer jabaru Bou Siteu influence beneen jabaru koo xam te nii te affaire yi du foofu gis nga nit lépp looy def si internet la jàpp ne yow li ngay def nii mun nga si influencer ñu bëri mun nga si yàq ay marié yu bare moo tax chaque jour rek xoolal nay rafet kenn bañ leen xamal waaw affaire yi loolu la quoi day leen maanaam Boury li mu def nii man lii nii dama koy xool sama soxna lii ñaanuma yàlla sama soxna ñu jote mu génn def loolu maanaam nekkul sax lu rafet te parce que après vidéo yi day jàll ëllëg ba say doom màgg vidéo yi day ñëwaat te war nga utal say njaboot ay way boo xamante nii xam nga kenn du na ko ne sa yaay moo fi defoon lii wala loolu te xale yi dañuy màgg. lan ngay wax sa frère Balla Gaye 2 comme ci moment yi. non Balla Gaye 2 moom champion la lenn rek laa koy wax na dem waaw na waxtaan ak soxnaam jëliwaat soxnaam waaw ndax problème bi maanaam Boury waxagul sax de mais gis nga diabolisation yi si nekk képp ku nekk TikTok bi ku nekk xam nga bëgg kaa yàqamti Balla Gaye 2 gis nga gars yi ñu ngi koy waxal lu nekk te kam moo indi loolu soxnaam moo génn est-ce que soxnaam bu deful woon live wax kenn du dal ci kaw Balla Gaye 2 waaw Balla Gaye 2 daal di ko masloo bu baax a baax di wax ne champion la waaw lii daal mënul ñàkk quoi. yee li ma jeexale yow mooy forme Ada Fass te mu war a day Balla Gaye numéro 2 nan nga gisee forme Ada Fass. waaye bàyyi ma waaye forme pataas yooyu nga naan ma forme. forme pataas la. Ar Ndakaaru Serigne Bamba. doon war dara nekk fa. lay wax ni forme pataas la. yaa wax géej instant yi toogatuñ. la wax baal ma Balla Gaye 2 jàpp ko. Ada Fass. Ar Ndakaaru c'est que tolof moo demee noonu quoi. Ar Ndakaaru. wallaay mais Balla Gaye 2 gëm naa ne bu jàppee Ada Fass non dinañ gis lu doy waar. bu ndaw bi. parce que alxuraan bokkuñu si dara. perte combat bi ci diggante ak Ada. non du combat bu muy perte sax. waaw Balla Gaye 2 sa attaque sa gañ lay def dina ko duma dina ko daan. ma xamal la loolu. yee. macha allah sa diggante ak Ama Dia nee na boo ko daanee day bàyyi bëre wala mu xaru. Ama Dia moom bu yeboo moom na préparé moom dama bu dee loolu la wax kon dana xam ne dina bàyyi bëre waaw ndax li ma waxoon fii sa tiika rek laa koy wax maanaam Ama Dia waaw man bëggatuma sax nekk di ci wax xam nga waaw damay xaar daal liy jot ñu ñëw. combat bi daal maa ngi si entraîné biir Tivaouane. waaw gars yi waaw tey nag maa ngi si Ana place waaw Ana nag moom kenn dootu ko présenté biir Grand Dakar nekk ci kaw tali bi foo taxaw di nga gis Ana place niveau waaw di def ay beauté collection lépp lay def waaw di maquiller waaw Ana wanal bagage gars yi xoolaale affaire yi
ndeysaan gis nga yii nag ay yëre olof la waaw képp ku bëgg yëre olof rek fii ngay ñëw ci Ana waaw Ana place ñu jaay la authentique képp ku bëgg ay bagage su qualité niveau rek fii ngay ñëw ci Ana waaw tey nag fii laa ñëw seet si ko mu doon inauguré fii waaw nekk inauguration boo xam ne inauguration niveau la waaw ku si mel ni wele suma grand suma lépp waaw moom daf ma koy yëg rek ma daw si ñëw ne xamu ñoo ànd ak Lune Motivation nekk télé boo xam te ne télé international la Ana nag bëgg naa nga wan ay bagage yi montour yi Cheikh gis nga maanaam Ana amul bagage boo xam te nii parfum niveau lépp loo xam te ni maanaam lu jugee bitim réew rek fii ngay ñëw ci Ana am na ay lunette ay verre xam nga parfum chambre parfum yëpp la am marque niveau waaw gis nga casquette yi moom xàmmee nga ko waaw Aziz Ndiaye foo ko gis casquette boss fii lay jëndee casquette nag ay casquette niveau gis nga lii yombul nga dugg si place sax gis ko waaw lii si Ana place rek la ama di jaale ay saagu jigéen waaw ay jiinu DG yi yëre DG yi lépp loo soxla rek fii ngay ñëw si Ana gis nga Hermès niveau am na bu mag bi am na bu ndaw yee ak ay jean yii moom gaan sol lug la yi moom pour kii la gis nga pour booy la waaw lii fii rek la am gaan booy la barki Serigne Bamba ndeysaan non Ana nag yaa ngi ay bagage su niveau Ana waaw bagage yu nante yi di wër waa gis nga non ndeysaan seex xoolal bii seex yi moom si wes yi la baax ak lakostu bi genre seex yi waa gis nga jëlal lakostu bi yëpp fii la ne tey Ana ma sañsel de sañsel niveau ama ja am nga problème bu rëy am na ci couleur guddi yi xola Ana moo nekk sama ginnaaw guddi yi ku ma laal Ana dina la dóor embuscade bu doy waar barki Serigne Bamba ndeysaan lakostu niveau Ana ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax maa ngi lay fay man mbégte ñëw fi nga xamante ne mooy si place bi tey mu nekk li nga xamante mooy inauguration bi tey nan nga dundee li nga xamante mooy inauguration bi gis say mbokk gis say xarit ñi taxawu la tey boo amoon benn message bi nga lancé la lay nekk. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ni kontaan naa ci bés bi parce que nga xew la ñëpp wuy si la loolu dafa neex gis say mbokk gis say xarit gis ñëpp sa côté da ngay xam ne yow ñii tu comptes pour eux voilà kontaan naa trop franchement kontaan naa. macha allah est-ce que tëj place bu mel nii yomb na. non yombul moom wax dëgg fa yàlla yombul c'est pas facile. ok lan moo fi am. bon am na coiffure am na lunette parfum habillement góor ak jigéen voilà ak ay sac dàll et tout bagage yi Amérique lay jóge ok macha allah mais gis nañ fi tamit ay verre ay parfum xam nga et cetera ay sac dàll. waaw yooyu yëpp am na fii te lépp aussi marque la authentique bi la aussi voilà. ma bagage cherul. bon bagage pour comme bagage bu baax rek. lu baax moom dina cher. dégg naa bu mu ne fii mooy bitigu DG. waaw gis nga waaw DG moom ku fi ñëw di nga fi gis lépp loo bëgg incha allah incha allah. ok képp ku bëgg jëflante ak yow ci yan numéro la mën a jotee ak tamit place fa la nag exactement. place bi mi ngi nekk côté police su Grand Dakar ci Supéco bi voilà alignement police bi la nekk boo ma bëggee jot di nga ma jot ci 78 657 83 11 voilà. ok lan ngay mujjee wax mbokku internet yi. bon di leen wax ni fii seen boutique la nañ ñëw jënd lépp luñ fi bëgg dinañ ko fi am ci qualité ak marque aussi bu baax authentique aussi voilà. macha allah te duñ ko réccu incha allah. jaajëf. ñoo ñu ci bagage jigéen. voilà aussi am na coiffure pédicure manucure cils extension ak resserrage locks aussi dafay am voilà. macha allah nga ne mu ñëw ci lan. lunettes yi photogré voilà am na lunette photogré am na noir fumé aussi ak lait de corps aussi ay peeling yu baax ku ma gis xam ni sama teint bi moom macha allah voilà peeling baa ngi nii man moom laay utiliser ku bëgg teint bu rafet ak teint bu glow teint bu set ñëwal seet si ma incha allah ak ay lait de corps aussi yu baax incha allah. ok lan mooy différence place bi ak yeneen place yi. bon fii parce que yaa tout ku fi dugg di nga gis loo bëgg lépp loo fi bëgg di nga ko fi gis franchement voilà parce que dama boole yëpp mixé góor ak jigéen nga loolu c'est pas facile nekkul place yëpp ñoo koy boole voilà. ok looy tàggatoo.
voilà di leen wax merci beaucoup ku fi ñëw di nga gis lu nga bëgg ak produit qualité di nga satisfaire daal.